sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina yéen ñi topp programme Touba Xidma TV seen émission doxantu tey jii ñu seet si daara Xidmatul Xadim ànd taxaw daara di mbooloo moo xam ne liy yëngu ci mooy dimbali daara yi taxaw leen ci fóot mi ci seen dund ci ay mbaar yoo xam ne yitte woon nañ ko loolu waral nag daara Xidmatul Xadim ànd taxaw daara nekk seen liggéey Touba Xidma nag loolu nekk ab yëngoom tax mu dox ay tànkam ñëw seet si leen ngi seq ak ñoom ay kàddu ci li nga xam ne noonu lañ yëngoo seen liggéey kon ñu ànd ak ñun ñu topp leen ci programme Touba Xidma TV. sëñ As ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw sëñ Saliou Gueye ñoo ngi delloo ziar bu baax di la nuyu. tey ñu fekk la fii ngeen di futal ndongo yi ban yëg nga am ci loolu. waaw loolu moom maanaam benn yëg-yëg rek lañ ci am muy ak doole sant yàlla ndaxte koo xam ne yàlla dimbali na la ba ngay jàppale dong di leen fóotal ak doole sant yàlla la sëñ Saliou Gueye. ana looy wax ci ñi nga xam ne dañuy safoo alxuraan karim. waaw loolu moom yaakaar naa boo xoolee ni sëñ Tuubaa dëkk bi ñu koy sanc jàng ak jàngale te yaakaar naa ñun dem nañ ba mënatuñoo jàng kon nag di wër di jàppale dongay di leen fóotal di raxas seen i yére ak daara ji yëpp di ko def loolu nag amuñu si benn fay buñ ci séentu lu dul liggéey ak yàlla liggéey sëñ Tuubaa ji dëkkam bi sëñ Saliou. nan moo la boole ak daara Xidmatul Xadim. waaw daara Xidmatul Xadim moom buñ koy doog a sanc déggoon naa ko nag waaye sëñ Mourou Wade mi nga xam mooy jëriñ moo fekk ba suñu kër daan ma ci woo waaye bu ma ci wooyee taxul mu ñëw damaa dem ba xam ne liggéey bi yàlla rek moo tax ma doog cee dugg sëñ Saliou Gueye. lii de xanaa ñu ngi gis bëriwul ndax dañu xamoon bu njëkk moom mooy daayira cant ziyaare dem ñëw tey ñu gis beneen mbooloo moo xam ne day ñëw di futal ndongo yi ban yéeg ngeen ci am. waaw loolu sëñ Saliou maanaam jamono ji mbooloo dafa bëri wootee bëri na lool waaye képp kuy wuy ji na nga xam li ngay wuy ji lan la man nag lii ba ma ko gisee ba léegi benn laa gis Touba te boobu moo ko gisee ba léegi nag amul fenn foo xam ne maa ko gisaat parce que mbooloo mu ànd di fóotal donge fóot ni mettee te ku nekk da nga am sa liggéey booy liggéey chaque jour da ngay xëy ajuma nga am di ko fóotal donge yi yaakaar naa loolu moom amul benn ngisan bu ci am bu dul yàlla suñu borom rek moo tax ñuy def kon nag ñoo ngi ñaanal waa daara ji yëpp rek yàlla gën ñoo sàmm gën a dëgëral liggéey bi si barke sëñ Touba sëñ Saliou. jërëjëf lii de xanaa li nga koy gis bëriwul ndax góor ñi sax fële seen bopp sax yombu leen ñu dem bay fëtal ndongo yi ci góor ñoo xam ne nag mu ngi suñu fete bu am solo loolu ban jàng na ngi ci am. sëñ Saliou loolu moom daa yéeme loolu moom ñëpp la yëm ku bokk daal yëm na la ndax fii kenn ku ne 5 heures bu la fóotloo da ngay bañ kon boo ñëwee fii di fóot nga xam ne yàlla dong nga tax li moom bu dëgg yàlla chaque su ma ñëwee fóot rek damay gën di waaru ci yàlla. jërëjëf sëñ As. waaw sant yàlla rek wax dëgg yàlla ndax mën naa ni ñun ñu ngi nii di doog a bokk ci fóot mi wax dëgg yàlla mais contentement ak gis liggéey bi rafetlu liggéey bi xemmem liggéey bi moo tax ñu bokk ci liggéey bi wax dëgg yàlla mën naa ni liggéeyal Seex Xaadim la waaw jàpp naa ni liggéeyal Seex Xaadim nag amul maanaam gis affaire bi da nga gis affaire bi ni mu mel nga xam ne ñii am nañ dëkk ci lay liggéey bëgg nañ lay liggéey nga dikk sóobu si wax dëgg yàlla ndax liggéey loolu kenn ku du Seex Xaadim
ndax jàpp naa ne fii lu fi waaye defal sa bopp la donga yi ñuy fóotal amaana ñun ñii ñëpp booy xool jaar nañ si daara wax dëgg yàlla tey jii nii man ni may wax ak yow ba ma jógee daara ji yàggul wax dëgg yàlla kon tey bu ma gisee ñuy fóotal donga yi war naa see am fierté bu baax a baax bàyyi lépp lu may def ñëw jàpp si fóotal donga yi ndax xam naa li si daara wax dëgg yàlla kon dañ siy kontaan bu baax a baax lii de xanaa ni nga gis bëriwul ndax góor ñi sax fóotal seen bopp yëngu leen tey ñuy fóotal ndongo yi wax dëgg yàlla de mën naa ne maa ngi koy doog gis barke Seexul Xadiim li ñu xamul bu njëkk mooy daara yi cant ziar dem ñëw waaye ñu gisaat beneen mbooloo moo xam ne seen yëngu-yëngu mooy jàppale daara yi waaw ndax lii mën naa ni wërta yam si maanaam comme cant dem rek ñëw lii dafa war a yaatu wax dëgg yàlla ndax mën naa ni li nekk si ay daara kenn xamul nu mu toll tey jii nii buñ gisee ñun ñu commencé di fóot waaw mën naa ni yeneen yu bëri dina judduwaat waaw dinañ dem ba yeneen daayira yu bëree bëri xemmem liggéey mel nii ba tax ñu kere ñoom tamit ñu def benn groupe boo xam ni comme lii lay doon di jàppale donge di leen fóotal maanaam nga xam ni dina dem ba yaatu fu ne ñu leen fay dégg wax dëgg yàlla ndax lii dafa war a yaatu ndax lii donge dañ koy soxla baax a baax ndax xam nga donga ak ñu mel xam nga surtout xale yi mun ñu di fóotal seen bopp mais bu ñu demee ba di leen defal lii loolu macha allah sant yàlla wax dëgg yàlla. looy wax ci ñi nga xam ne dañuy xaw a sobantal daara lool te lii nekk lu am solo. waaw ñooñu damay jàpp ni ñàkk xam la rek ñàkk xam li waral dafa bari ndax mën naa ne boo fekkee da ngaa nekk sa kër baay mosoo jaar daara xamoo lu daara bel kooku bu nee day sofantal daara moom la ndax ñun ñu jaar daara xam na daara wax dëgg yàlla daara dafa nekk loo xam ni wurul sax ñuy toog naan la demal def si lii sa daara demal def si lii sa daara man damaa jàpp ne sa addee chaque jour boo koy dugal war nga koo dugal fu baax a baax si daara yi lu mel ni si bërëb yi nga xam ni moom la ñuy liggéey comme ñi nekk jumaa jaag yooyu wax dëgg yàlla ndax damaa jàpp ni daara ku koy sofantal yàlla xam ne ne xamoo li si daara ndax dongo yi nii ñoom ñëpp dañ jàng mën a find dañuy jàng ñibbi waar rek wax dëgg yàlla comme jàpp naa ni wóoroo sofantal waaw sant na baax jërëjëf waay ñu ngi lay ziar bu baax. delloo ziar. tey ñu fekk la fi nga fóotal ndongo yi ba ñu nga am ci fóotal ndongo yi. xanaa gis ci yokkute ak ndam rek. mën a boole ak daara Xidmatul Xadim. xanaa gis liggéey bi mu neex ma lool man lii moom il faut mu bokk ci. li ñu xamoon bu njëkk de mooy daara yi ñëw daara cant jëm ñu gisaat beneen mbooloo boo xam ne dañuy seen yëngu-yëngu mooy jàppale daara yi ci lépp loo xam ne lu ñuy soxla la. man xalaat ba ak yéeg ba nga yéeg nga jàpp. wax dëgg contentement rek ak xol bu sedd parce que lii liggéeyal sëñ bi la te xam nga ne liggéeyal sëñ Tuubaa yombut bëgg a liggéeyal sëñ bi taxul nga mën koo liggéeyal sëñ bi mooy bëgg nga liggéeyal ko rek yow nga ñëw ci. soxna yi léeg-léeg ñu yor sax ay ëmb yu bari seen kër duñ ko fóot tey ñu mën a am ñëw ba fóotal ndongo yi sëñ Tuubaa rek moo ko mën kese. waaw yéene bi ma si am de mooy fas yéene liggéeyal Serigne Touba mu nekk liggéey boo xamante si ni liggéey bu macha allah liggéey boo xamante si ni képp ku la gis rek dina la si naw wala mu respecté la si ndaxte dara gënta am yéene nga jug naa damay fóotal ndongo ñoo xamante si ni dañoo tilim nga ñëw setal leen laabal leen bis buñ si jàngee jàng boobu noonu te yaaba biñ si am yéen ñaar yéen a koy bokk loolu rek jàpp naan dara gënu koo foor ci àdduna. lan moo la boole ak daara Xidmatul Xadim. waaw daara Xidmatul Xadim li ma boole ak ñoom damaa gis li ñuy def mu neex ma lool ma ne man pourquoi est-ce que du ma jug dem fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi ndax li ñuy def macha allah mu nekk liggéey boo xamante si ni dafa rafet te àdduna sépp ku ko yëg di nga xam ne que ñun ci liggéey bu baax si lañ nekk si laa jug soo sama daal fas yéene ànd ak ñoom loolu moo tax ma bokk si Xidmatul Xadim. soxna yi léeg-léeg sax ñu ay ëmb yu bari seen kër duñ ko fóot tey ñu mën a ñëw sax ñu fóotal ndongo yi ba yéeg ngeen ci am. waaw yëg-yëg biñ si am moom man moom su ma solee sama daal rek fas yéene jug ni damay fóotal ndongo yëg-yëg bi ma si am man ak yàlla rek ñoo ko xam ndaxte damaa jaar daara moo tax damaa xam li si daara moo tax suñu neen dañuy fóoti yére ndongo yi rek dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba dem ànd si ak ñoom. léeg-léeg nga fekk yére yi taq-taq xam ne leneen yi la yitte woon a fóot moom. waaw loolu de moom da si am moom mais lépp rek ñu def ko rek ngir Serigne Touba rek te xam ne moom liggéey bi moom ñëpp la war képp koo xamante si ne am mbokk julli nga rek liggéey bi moom war na la moom loolu moo tax suñu xëyee rek lu mu taq-taq tamit dinañ leen laabal incha allah rabbi ba mu set. an looy wax ñi safoo alxuraan karim. waaw ñi safoo alxuraan karim moom maa ngi leen di leen jaajëfal bu baax a baax ndaxte dara gënta neex ay ndonga ay tuut tànk xamuñu dara nga fas yéene jël seen dënd bi ubbi ci defal leen si loo xamante si ni ba ilaa yow mi dund duñ ko mës a faat loolu laa leen di ñaanal di leen sant bu baax a baax. jërëjëf soxna si. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu comme ni ñu ko doon junjee léegi rek ci suñu jotaay bii ñu amal ànd ko ak daara Xidmatul Xadim ànd taxaw daara comme ni ñu ko doon waxee léegi rek ay ndaw lañ yoo xam ne liggéey Cheikh Ahmadou Bamba la ñuy def waaye def ci daara alxuraanu karim tey ji nag ñu dajeeg kenn ci ñoom muy jëriñ daara ji sëñ Modou Wade xanaa dañ ko jox kàddu gi mu nuyoo suy paree ji doog dugg ci waxtaan wi
sëñ Modou ñu ngi leen nuyu di la ziare. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Touba Xidma ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di leen ñaanal jàmm tey sàkku si yéen ñaan baax di ziare mboolem waa daayira Xidmatul Xadim an taxaw daara yi ci njiital Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng ñu ngi joxe suñu nuyoo di leen ziare baax alhamdulilah. tey jii ñu ñëw fii fekk leen ngeen nekk fii di fóot ñu bëggoon a xam daara Xidmatul Xadim man ana la sosu ak lan moo waral sosu gi. ok jërëjëf Serigne Saliou daayira Xidmatul Xadim an taxaw daara yi mi ngi sosu ci atum 2022 le 11 mois 2022 ci la daayira Xidmatul Xadim sosu ci ndigalu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng ci lañ ko sosee woon fii ci Touba Xayra waaw foofu lañ sosee daara ji Touba Xayra. xalaat bi fan la jógee ndax dañ mel ne li mel nii gis ñu koy gis ci réew mi bariwul ñëw di taxawu donga yi leen fóotal ak leen dimbali ci seen dund seen nekk si lépp lan moo waral xalaat bi. ok xalaat bi de tay bàyyi ko ñenn ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi si daara ji muy man ak ñeneen ñoo xam ne mën na leen tudd ñoo xam ne ñoo toogoon rek bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi ñu xalaatee daal ne jaar la ko ci aw yoon biñ ko créé nag ñu ne nañ taxawal kon ne taxawu donga daara yi boobu dañoo amoon yéene rek dajale suñuy addiyee lu ñu am rek ñu jox ko donga daara yi waaye biñ demee mbooloo mi xaw ñu wuus ñu ne kon nañ ko def àjjuma ji nekk ñu dem fóotal dongo yi ci daara ji ñu dem tey fóotal leen dajale suñuy addiya bu ko defee ñu mën a yaatal liggéey bi ci lañ dem ba yëf yi xaw ñu ëpp doole ñu jàpp àjjuma ji nekk ñu fas yéene dem benn daara fóotal leen dajale suñuy addiya fas yéene koo jëmale ci lépp ci daara yi rek daara ji nag moom léppam daara la lépp ci Xidmat daara yi alxuraan rek la jëm waaw organisé ko ngir defi cant waa siyaara wala dara lépp daal lañ ciy dajale wala lu mën a doon rek ci daara la jëm waaw. suñu bëggoon a xam seen yëngu-yëngu nan lay doxee. waaw suñu yëngu nag mooy képp koo xam ne day bokk ci daara ji day jënd carte membre moom lay jënd ba noppi weer wu nekk kenn ku ne dajale addiya muy 1000 francs yoo xam ne moom la ñuy dajale di ko def par kees ci kees gi at mu nekk ñu fas yéene koo def benn social bu am solo jëmale ko ci daara yi alxuraan yi yëngu-yëngu yi nag ni ñu koy defee mooy àllarba ji njëkk ci weer yi dañ daje benn kër bokkub taalibe jàng xasida waxtaan soññeent wàcc ci suñ biir waajal fóot mi àjjuma ji sa topp dañuy jàpp fóot ba ca toppaat ñu dallu ba ca toppaat dañuy fóot waaw yëngu-yëngu yëpp daal ci fóot mi la jëm ak taxaw doo nga daara yi moo xam comme conférence ñaan ceeg yow wala ngay defar dara jëm ci daara ñaan ceeg yow waaw suñu yëngu-yëngu daal mooy jafe-jafe daara daal lañ fi bëgg a jële jafe-jafe yi nga xam ne daara mi ngi jànkuwute ak moom loolu waral Xidmatul Xadim an taxaw daara yi judd ngir fas yéene fee jële loolu waaw fas yéene ñu ci tàllal loxo ñëpp nag. xanaa liggéey bi moom buñ ko mën a wax gis nañ ne tey jii ñoo nañ fi fekk leen ngeen di fóot fii wax nga ne chaque weer wu ne da ngeen dajee ngir def waxtaan ngir soññati seen biir fóot mi moom it man bis lay am. fóot mi àjjuma ba àjjuma lay am ndax àjjuma ji li ko waral mooy mu ëpp li ëpp ci mbokk taalibe yi seen dut xëy yi ndax ñi si ëpp ay téyeer lañ ñenn ñi di yor ay métier ci dëkk bi jigéen ñi tam ñi si ëpp ñenn ñi dañuy jàng ñenn ñi nekk ay boromi liggéey ba ñu jàpp ko àjjuma ba àjjuma la ñuy jàpp fóot ngir dajale ko su mbokk taalibe yi ngir mën a dajale jenn daara juñ dem tey ba léegi ñu dem ci jeneen daara fóotal leen. lu mel nii lañ koy gis bariwul ndax ñun lañ xamoon mooy daayira ñëw toog naan café cant dem ziyaare waaye ñu gisal benn liggéey boo xam ne gën naa feeñaat ci liggéey bi muy di taxawu daara yi seenu dund di leen fóotal di leen defal ay mbaar yooyu noonu loolu nan ngeen ko jàngatee boo leen koy def yéen ak loolu lañ ci yëg. waaw yëg-yëg bu rëy rek ndax dañoo juddu fekk fi daayira yi di dem ñi ànd ak daayira yu bari ñu xool méthode bi nga xam ne daayira mi ngi koy doxee am ñenn ñi neexu leen ndax dañoo gis ne daayira da ngay gis daayira boo xam ne dañ ne si benn koñ atum nekk fa ay at ba ay xale juddu fa fekk fa daayira ba am bàyyi fi ay sët daara ja mënuñoo dox lenn loo xam def nañ ko fa loo xam ci daara ji moo xam pëne la wala lu mën a loo xam def nañ ko fa amul ñun ne bi ñu Xidmatul Xadim bi mu juddoo ñun nañ fas yéene jukkat di liggéeyal sëriñ bi ñoo xool ne sëriñ bi moom itteem yëpp daara alxuraan la woon te dëkkam bi nga xam mooy Touba waxoon ne ne daara tax mu sanc ko muy jàng ak jàngale loolu waral kon ñu ne nam ko ñu si dëkk bi kat nañ fas yéene dox ci daara alxuraan lépp lu ñuy def duñ dajale suñu toogaay suñu yëngu lépp na jëm ci daara alxuraan rek moo waral bu àjjuma jotee ñu daje fóot bu ñëwee daara ñu war a defaral mbaar ñu defaral la mbaar daara ñu war a tabax ñu tabaxal la waaye suñu yëngu yëpp daal xel mi daal ak xalaat bi yëpp daal dañoo xool ni daara yi di doxee ci Touba ñenn ñi am ci xalaat yu wute doquñu loola nag waaye xalaat yi moo xaw a wute rek ñun ñu jël suñu yoon yi nga xam ne damay taxaw daara dajale suñu addee fas yéene ko jëmal lépp ci daara waaw loolu daal moo yëg-yëg boobu daal lañ ci am ak pas-pas boobu fas yéene
jëlee jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci daara yi aussi tamit ñi seen donga daara yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy jànkonteel ci nawet yi bu tawee mbaar yi ñuy dëkk muy senn wala duñ am sax mbaar muñ dëkk ñuy tontolaan ci mbedd mi ñenn ñi bu tawee duñ mën a yalaan duñ lekk am na doong yoo xam ne bu tawee fi mu toll nii dootuñu lekkati duñ xamante nu ñuy def jafe-jafe yooyu lañ gis mu xaw a bari ci ñun lool ñu ne nañ xalaat lii kot fas yéene doxal liggéey boobu noonu ngir jëlu fi jafe-jafe yi nga xam ne daara mi ngi koy jànkonteel ci biir kër yi waaw. biir ñëwee fekk nañ soxna yi beru fee góor yàlla beru fii li ñu gis si góor sax muy fóot bëriwul waaye tey gis nañ góor ñu am jom ci biir jitaay bi ñuy fóot programme bi noonu ko tëralee ba jigéen ñi góor ñi duñ jaxasoo. waaw koy xanaa dañu delluwaat ci njàngalem sëriñ bi rek ndax sëriñ bi mag bi daf doon tere jaxasoo góor ak jigéen te ñun jamono dox na ba nga xam ne que ni dañoo bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa biñ ko créé ay góor rek la ñu woon ñoo ko créé woon waaye bi ñu gisee ne soxna yi ñëw nañ tamit ngir ànd ak ñun liggéey boobu ñi ne xëy na mënuñu leen a gàntal ñee nañ ko créé defee noo xam ne góor ñi dañu toog si wet jigéen ñi toog si wet di sàmmante ndigali sëriñ bi ak warma yi nga xam ne suñu borom sant nañu ko loolu daal lañ ci sàmmante ba nga xam ne saa yi foofu ñu fóot góor ñi dañu toog si wet jigéen ñi toog si wet biñ demee ba nga xam ne moo des ci tamit ba ci suñu rencontre yi ñuy def sax weer sax noonu lay demee góor ñi dañuy toog si wet jigéen ñi toog si wet ba ci groupe WhatsApp bi tamit góor ñi dañoo yor seen groupe WhatsApp jigéen ñi yor seen groupe WhatsApp loolu lépp na dañoo bëgg a delluwaat ci njàngalem sëriñ bi mag bi ndax it bëgg nañ koo liggéeyal te bëgg nañoo jariñu ci moom loolu wax tax ñi tasaare yenn yi daal jaxasoo gi ñu koy daw bu baax a baax ci góor ñi ak jigéen ñi waaw bu dee ci wàllum góor ñi tamit nga fóot mi moom dina xaw a jafe waaye bu dee xool sa góor ñi daanaka kenn ëpp leen ci pas-pas ëpp leen ci yitte kenn dàqu leen fóot ndax nii waa nag fu ñuy fóot te góor ñi duñ njëkk a pere wala duñ gën a seetle loolu nag pas-pas la ak yitte rek la ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul mënuma lii wala lii kii lañ ko xamee waaw ndax damay wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa ku ci yónni sa doom bu ñëwee di sa baay rek képp ku fa yónni sa soxna bu ñëwee di sa jëkkër ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul góor amul jigéen ñëpp ci war a jariñu moo tax daal ñi bu ñëwee te góor ñi toogee jigéen ñi toogee ni ñu fas yéene liggéey sëriñ bi rek ok. ku wax liggéey bi wax matériel ana yéen ngeen yittewoo yoo xam ne bëgg ngeen ko di ñu jàppale leen ci. waaw ñun suñu liggéey bi nag moom matériel yi nga xam ne moom la ñu yittewoo moo xam luy jàllale suñ communication man bëgg nañ ko wala ay paan ay saabu ay omo ndax suñu yitte yëpp mu fuutal dongoy dong yitte yooyu dañ am ba ci ay yére yoo xam ne dong dañ koy soxla ay dàll wala lépp loo xam ne luy jëmale daara kanam rek loo xam ne bis buñ si jotee daara dina mën a jëm ca kanam dina mën a yaata suñu liggéey ba adduna bépp mën ca jot loolu bëgg nañ ko tàllal nañ ñu ngi si tàllal loxo ñëpp waaw ñu ngi si tàllal loxo ñëpp ndax fii nii ñu waxee yow nii tey bi ñuy yegg si fii ci daara ji ñuy forcé fépp foo xam ne dañu fay dem di fóot dañu fa jël oto boo ko fay 10 000 da nga ko fay 15 000 bu ñu amee oto tamit jël ndax ay taalibe Sëriñ Tuubaa te bëgg nañu am ay oto am loo xam ne que ni saa yu njugate ngir fóot dina yomb waaye lépp lu yombal liggéey bi daal ñu ngi si tàllal loxo te képp ku ñu si mën a dimbale te sëriñ bi rek tax ñu ngi ànd ak yow incha allah rabbi. léeg-léeg ma gis leen ngeen di jël seen loxo di ko ñëwee tubéy yi nga xam ne xotteeku na wala moom ay teppeeku loolu moom it jàpp naa ne suñu amoon machine lay gën a taw feexe ndax liggéey bi mën naa gën a yaatu am na looy soññ ci loolu noonu ci murid saadix. waaw loolu moom ñu ngi ci tàllal loxo lépp defoon nañ si jamono ji bu jaayante ba mu xawoon a am jafe-jafe waaye machine yi nga xam ne moom la ñuy ñëwee yitte woon nañ ko lool ndax dongo yi am na si yére yoo xam ne prensaay machine rek moo ciy mën dara prensaay ñi dañuy fóot midi waaye mën nañoo yendoo ñëw ba tàkkusaan lu koy waral mooy yére yi dañuy gis ne day xotti ko ndax xam ne ku nga xam ne dongo ak bëre ñoo ànd yére yi day faral di xotti ko waaw kon bëgg nañ ay machines yoo xam ne moom la ñuy ñëwee ndax suñu si amee mbokkum tale bu ñu si mën a dimbali mu dimbali ñu si te yàlla rek tax ndax yitte woon nañ ko lool li tax nag ñu koy talal loxo mooy dañoo bëgg nag ñëpp bokk ci liggéey bi ndax ñun suñu addi yi ñuy dajale kat mën na jëm ci daara yi waaye gis nañ koo xam ne que ni moom bokku ci liggéey bi war naa mën a jaayante machine defee ko dongo yi te yàlla rek tax te machine boobu bu ñu ko amoon tey jii dina yombal dongo yi ci bëree bëri damaa jëlale sax di ñëw yëre yi xotti ko yi waaye yëre yi nga xam ne dongo dañ koy ñëwaat muy yées di ay baylaat ay suñu soñe bi yoo xam ne war nañ ko mën di sol bëgg nañ ko lool ndax daara jam na ay téer bu ñu amoon tissu yi tamit tissu yi nga xam ne dañ ko mën a tissu conteneur yi di ko mën a jënd di ko ñawal dongo yi ku ñu si mën a dimbali tamit bëgg nañ ko waaw loolu daal yitte lépp li yitteel daara daal lu tax daara mën a kanam ku ñu si mën a dimbali daal ñam ko waaye suñu yitte jamono ji ñu toll nii machine si la bokk ay panne si la bokk saabu ak omo si la bokk ay yëre si la bokk waaw loolu mooy suñu yitte jamono ji. jërëjëf Serigne Mor kon yéen ñi ànd programme Touba Xidma tey jii ñu ngi fii daara Xidmatul Xadim ànd taxaw daara ngir fekk si leen fii ñu nekk di liggéey si Ahmadou Bamba ci daara alxuraanu karim sëñ Modou xanaa léeg-léeg ngeen dem ci daara di fekk foofu mu doy waar lool ci ñàkk taxaw. waaw daara moom prensa ñi dem ci daara joo xam ne moom suñu saaliw dañuy am kersa sax di ko nettali wallahi lancim ndax prensa nga dugg ci daara melokaan ngay fekkee daara ja da ngay xam ne sëriñ daara bëgg na waaye daa mënut doo nga daara yi tamit nga seen leen ñi côté sonn ci lool ndax prensa nga dugg ci daara joo xam ne que ni boo fàttalikoo tuuti rek boo fàttalikoo tuuti sa yaram dina daw ndax nii waa na ñu dugg ci daara fekk ñu fa jafe-jafe
pensa nga fekk fi dongo boo xam day tëddinu métti nga xam ne dafa tawat sëriñ daara ba néew ci doole lool wala mbaar moo xam ne que day bëgg a daanu ca kawam nga xam ne sëriñ daara ba jomam ak pas-pasam moo ko fa téye du am sax fu mu dëkk waaw loolu pensa nga dem si daara joo xam ne day leer na yow mi yaa ngi di ko fóotal bala ngaa génn daara ji mu ne la sëñ bi de boo ma dimbaliwut samedi bii du ma fi jàngale ndax lan borom kër gi dafa soxla këram waaw jafe-jafe yi ñu fekk ci daara moom sëñ Saliou doy na waar loolu prince ñu fekk fi jafe-jafe yoo xam ne mëne su ko wax moom wax dëgg métti na lool te war naa jeex daal ci dëkk bi war naa jeex lool ci dëkk bi surtout biir Touba gii daara yi fi nekk te sonn am jafe-jafe bari na lool te war naa mën a jeex nag wax dëgg war naa mën a jeex waaw koo xool dëkk bi ni muy doxee xam ne jafe-jafe daal war naa mën a jeex daal waaw war naa mën a jeex. ndeysaan ñu ngi sant bu baax di la gërëm xam nañ ci yaakaar ci daara Xidmatul Xadim ni muy taxawee ci taxaw daara yi Touba Ca Kanam moom di ko def léeg-léeg muy bu ay bool ci yenn koñ ngir ñuy séddale ay ceeb di ko jox donga daara yi loolu moom lu am solo la suñ gisee daara Xidmatul Xadim moom it taxawee loolu noonu suñu xel dana dal suñu yaakaar dana gën a dolleeku sëñ Modou daara Xidmatul Xadim am na bis bu muy taxawal ba moom wala moom ci fóot la tànn kon rek ci lay am. waaw daara nag ku ko wax du ñàkk bis boo xam ne da nga ko taxawal waaye nag si taxawee leen wi ñun am nañ bis boo xam ne bëgg nañ koy woote at mu jot ren ñi yaakaar naa mooy suñ première édition boo xam ne fas yéene nañ koo woote mu war a doon le 28 juin ñu war ko defee ca Touba Xayra bis boobu nag li ngay jubluwaay ba mooy bisu social lañ ci woote bisu ndimbalante jëmale ko ci daara alxuraan yi moo xam sama dërëm la ak dërëmu keneen ñu boole ko mbokku taalibe bi yëpp ñu daje lañ am ñu taxaw donga daara yi ndax man na maa wax ne li ma si yor ci ay daara yoo xam ne soxla nañ ay mbaar wala ay duus yuñ suturloo wala daara yoo xam ne soxla nañ pàkk bari na lool loolu nag bi ñu ko dajale ba xam ne mënuñoo defandoo yëpp ñun nañ woote bis boo xam ne que sunu social lay doon kenn ku nekk dajale addiyam lam man ñu dem ci bonne volonté yi ngi ci dëkk bi ba ci kilifa yi diine yi nga ñu ci dëkk bi wala koo xam nekku ci dëkk bi sax te bëgg a di taxawu daara ñu daal dem ci moom lu mu am jox ñu boole ko jënd ko ciment wala seng wala ay dàll wala yére ngir taxawu donga daara yi yóbbu ko ci daara yi moo waral ñu woote sunne boobu noonu sunne boobu nag ñu ngi ko jàpp ñu tabaske ba nag la 28 juin incha allah fi lañ ko fas yéene woote fii ci Touba Xayra ni mi bis boo xam ne nag bis bu ñu ñor la ndax suñu soñoon de adduna bi yëpp fekk suñu si tàmbale ko ci kilifa gi nga xam ne kilifa dëkk bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba ci président de la république bi nga xam ne moo lañu fal yees ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex moom ñu ngi ko ci woo ak mboolem jullit yi képp kuy def te yàlla tax képp kuy wootal daara képp kuy dimbali alxuraan ñu ngi la ci taalal loxo ndax kat liggéeyub Serigne Touba la te liggéeyub suñu borom la liggéeyub yonent bi la moo tax ñu ci woo ñëpp incha allah rabbi le 28 juin la war a doon ci Touba Xayra incha allah. xanaa sa kaddu yu mujj rek li ngay soññee ak nga joxal numéro téléphone bi nga xam ne ku soxla daara Xidmatul Xadim mën na leen ci jot. waaw suñu kaddu yu mujj de mooy woowaat jullit yi ñu taxawaat daara alxuraan yi woowaat murid yi nga xam ne Sëñ Tuubaa lañ yaakaar ñu wàññeeku waat dëpp ñun ñëpp taxaw daara alxuraan yi di tàllal loxo ñëpp suñu liggéey bi de Xidmatul Xadim an taxaw daara yi ñoo ngi ciy woo ñëpp ñaan ak ñun liggéey Sëñ Tuubaa bi fas yéene daara alxuraan jóge ci jafe-jafe yi mu nekk képp koo xam ne yaa ngi ci koñ te gis daara ja nekk si jafe-jafe nga fas yéene xar sa tànk tëwee fas yéene loolu jóge fa jafe-jafe yooyu mu nekk di woo mbokk daara seeni daara yi tamit ñu fas yéene taxawaat daara yi dimbali suñ dongo yi yaakaar ji seen waajur yi am ci daara yi ba indi leen fi ñu fekk ko ci ñoom ndax bari na si daara yoo xam ne que ni dañuy fekk ñiy jàngale waaye njàngale ba doxut ndax sëriñ daara ba daal la ko gën a yitteel mooy lii xew léegi muy ak tariyaax xew lool moo tax ñuy waar suñ mbokk sëriñ daara yi ñoom it ñu gën a wàññeekuwaat ci daara yi taxawaat dongo yi ba yaakaar ji ñu am si moom ñu mën ko si am si ñoom waaw bu dee numéro yi nga xam ne ku bëgg boo ko jàkkaaroo jokkonte waa daara ji nag buñ si jëlee 78 290 39 96 da nga mën a jóg waa daara Xidmatul Xadim 78 290 39 96 ba ci suñu numéro yi bopp 76 393 20 60 76 393 20 60 loolu mooy numéro yi nga xam ne que moom la ñuy dokkoo ci daara ji incha allah rabbi. jërëjëf Serigne Modou Wade jërëjëf daara Xidmatul Xadim ana taxaw daara tey jii ñëwoon fii seesi leen ngir ànd ak yéen jotaay bi nga xam ne bu am solo la ngeen fëtal ndonga yi saa yu ne ngeen ci nekk di ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon sëñ Modou ñu ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf mbokk taalibe yi jërëjëf yéen ñoo topp programme Touba Xidma TV tey jii nag ñu seesi woon daara Xidmatul Xadim ànd taxaw daara seen liggéey nag di taxawu ci daara yi di leen dimbali dégg ngeen kàddu yi nga xam ne jub na fi ci jawriñ yi ak ñenn ci góor yàlla yi ak soxna yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi kon loolu moo ne woon émission doxantu ñu ngi wax di daje suñu beneen numéro ci émission doxantu jërë ngeen jëf.
sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.